salli yàlla nga dolli tedd nga ala babil huda ci buntu njub. tedd nga ci kan mooy yonent yàlla Muhammad moom mi nga xamante ni mooy buntu njub. mu wax ni na ilmu da kay aji sori am lef muudin na da kay aji méngale taggo lay silida kay gayndek noon ya mairida kay aji far alkande babil huda tey buntub kawe wal karimi tey buntub tey tedd nga tamit wal karimi tey tedd nga. sëriñ bi dafa dellu ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy buntu njub. waaye nag képp koo xamante ni suñu borom dogal na nga ànd ak moom yaa ngi jaar si yoon nga xamante mooy yoonu texe nga xamante ne ak tabam amul fenn foo xamante ni moom la yem ba dañ koy maanaam askanale gaynde. waaye ki nga xamante ni maanaam sëñ bi dafa dàq noon ye moom si jëm boppam mel ci ñoom ni gaynde. waaye ki nga xamante ni mooy ki nga xam ne mooy ki far alkade képp ko ànd ak moom da nga defaru adduna da nga defaru àllaaxira képp ku gëm tamit da nga texe fii da nga texe fañ jëm. yonente yàlla boobu nag mooy buntu kawe waaye tey maanaam tedd nga. sëriñ bi wax ni wasallim yàlla dollu wóolu ak jàmm alal amin si ku ñu wóolu ki saaka kookee nag almakin moo di maanaam aji yëkkati ko daraja mu yonente yàlla Muhammad wal matin tey aji dëgër ga tey aji dëgër ja saaka kookee almujir mooy aji musala ja wal xamin tey aji yayoo ja nag bi sassana si wi la tagg waxantare mi tey aji tey ku ñu ormal ka. sëriñ bi dafa wax ni yonente yàlla Muhammad mooy ki nga xamante ni moom la suñu borom bi tabaraka wa taala wóolu. mooy ki nga xamante ni sëñ bi mooy ki yëkkati ku daraja mooy ki am daraja ku nekk rek si darajaam si la suñu borom bi tabaraka wa taala fottu jox la si darajaam muy yonente yàlla Muhammad. mooy ki nga xamante ni moom rek moo mat a dëgërloo te ku dëgërloo si moom dëgërloo nga si ku mat a dëgërloo muy yonente yàlla Muhammad. mooy ki nga xamante ni ku ànd ak moom mucc ku ànd ak moom maanaam muslu maanaam mooy da nga mucc da nga musule waaye da nga mus tamit moom yonente yàlla Muhammad. waaw waaye nag mooy ki nga xamante ni moom rek moo yayoo maanaam wi la tagg moom yonente yàlla Muhammad. mooy ki nga xamante ni moom rek la suñu borom bi tabaraka wa taala ormaal mooy yonente yàlla Muhammad. saaka kookee alwahid moo di ki kañ boroomam waaye nag wal majid tey yayoo maanaam tedd nga. wax woo moom nag al mubarru mooy aji mbaax ga wal ahid mooy ki nga xamante moo awak ak njabootam yoonu àjjana mooy ki awak aw xeetam yoonu àjjana man mooy ki nga xamante ne bistixaamin nekk na si ak jub yaqut koog dina wamal nag ilal jinaani ba àjjana man ka nga xamante ne ami ki gumba. waaw nga xam ni mooy ki gumba. yonente yàlla Muhammad mooy ki nga xamante ni mooy ki kañ boroomam borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ni moom rek moo yeyoo maanaam tedd nga. moom mooy ki nga xamante ni moom rek mooy ak mbaax ki yeyoo ak mbaax mooy ki baax ki gën a baax si ñëpp mooy yonente yàlla Muhammad. mooy ki nga xamante ni kat moo awak aw xeetam yoonu ajjana man mooy ki nga xamante ni kat mooy ki jub ba noppi nag wëlbatiku di jubale te ko ànd ak moom nekk ku jub. mooy ki nga xamante ni moo wommat aw xeetam jëmaleen yoonu ajjana mel ni koo xamante ni dafa wombat ak maanaam gumba. kon ñun ñëpp dañoo gumba waaye yonent yàlla Muhammad mooy ki jàpp si suñu yat
wammat ñu ngir yóbbu ñu àjjana. kooku mooy yonent yàlla Muhammad. su ko defee nag ki nga xamante ni mooy kan mooy ki aw ak maanaam aw xeetam yoonu àjjana. moo tax aw turam boo demee ci alquranul karim aw turam dëgg mooy ismi fil qur'ani Muhammad. di nag ñuy wax boo demee ci hadis bi ñuy wax an ibn abdillah an ibn abbas radiallahu anhuma marfuan dafa wax ni ismi fil qur'ani Muhammad. boo demee ci alquran Muhammad moo di aw turam. bañ naka sax ba am na ñeenti ay alquran yoo xamante ni ñëw na ci alquran te turam rek moom lañ ciy wax. wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurru llaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستخلص فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجر عظيم. ñeent laay yooyu nga xamante mooy ñëw ci alxuraan te turu yonent yàlla Muhammad ñëw ci. ñeent laay yu am solo la yoo xamante ni képp koo ko bëgg a jëfandikoo mën nga kaa jëfandikoo ñu def ko addiya sëriñ bi. képp koo xamante ni benn mooy da ngay dem ci aw xew wala ngay jëfandikoo loo xamante ni wóoru la ba xam lii def nañ ci dara wala defuñ ci dara boo ko jàngee tufli ka sax doonte dañ see defoon tooge tamit dina rees kon ñu def ko addiya ci Ahmadul Xadim Xadim Rasul ngir yonent yàlla Muhammad ak jëwriñam ji ci Ahmadul Xadim Xadim Rasul. moo tax mu wax ni ismi fil qur'an Muhammad. boo demee ci alquran Muhammad moo fa aw turam waaye boo demee ci injil wa fil injil Ahmad. boo demee ci téere bi nga xamante ni moom la ñuy wax injil Ahmad lañ fay wooye yonent yàlla Muhammad. boo demee ci téere bi ñuy wax tawraat wa fi tawraat Yahyad lañ fay woowe yonent yàlla Muhammad. moo tax mu ne li anni u'idu ummati ani naar. moom kat mooy ki nga xamante ni sëñ bi mooy ki musal ci aw xeetam maanaam safara muy yonent yàlla Muhammad. moo tax mu ne salli yàlla nga dolli tedd nga wasallim ta nga dolli wóolu yaa xadir yami aji attan ji ala siraajika ci sa lamp almunir ba aji leer waxu moom nag albasir mooy aji bég ji wan nasir te aji xuppe ji bi na xamin ci mbugal wa niami ak xéewal. sëriñ bi dafa dellu ñaanal yonent yàlla Muhammad yàlla na suñu borom dolli tedd nga ak jàmm moom mi nga xamante mooy aji maanaam attan ji moom mi nga xamante ni sëñ bi mooy yor lamp bi nga xamante ni mooy lamp leer nga xam ne bi mu ñëwee fekk na islam nekkoon su lëndëm waaye nag ba mu ñëwee la ko leeral moom si jëm boppam ba mu leer. waaye nag mooy ki nga xamante ni mooy yonente bi yàlla bégle waaye nag mooy kii xuppe tamit mooy ki nga xamante ni ko ànd ak moom mucc nga si mbugal waaye nag suñ borom bi tabaraka wa taala tamit daf lay jox ay xéewal. kon ko ànd ak moom rek mooy yonente yàlla Muhammad yow yaa ngi si maanaam xéewal yaa ngi si xéewal. kon nag ndokk ñun ba nga xamante ni maanaam moom lañ àndal muy yonente yàlla Muhammad ndokk ba ñu àndeek
moom ndokk bañ a ànd ak moom alhamdulilahi ala kulli haal rek alhamdulilahi ala kulli haal rek sëriñ bi wax ni nag saaka kookee nag rasulu raaxa mooy yonente bi yàlla noflaay yonente yàlla Muhammad mooy yonente noflaay mooy képp koo xam ne suñu borom dogal na nga gëm ko rek yow noppalu nga si àdduna noppalu nga si àllaaxira te yaa ngi si noflaay wasaaka kookee nag raxbu raaxa mooy aji yaatu ab tenq yonente yàlla Muhammad mooy aji yaatu ab tenq wasaaka kookee nag sul fasaa mooy boroom rafatuk lammin rafet lammin la woon moom yonente yàlla Muhammad saaka kookee nag rasulul mul ami mooy yonente maanaam jihaad fi sabilillahi waaw jihaad fi sabilillahi muy yonente yàlla Muhammad su ko defee ñu refusé ko rek salli yàlla dolli tedd nga ala babil huda si buntub njub muy yonente yàlla buntub njub muy yonente yàlla Muhammad da ngay ñaanal mu daldi ko taraanga yonente bi nga xamante mooy buntub njub na ilmu daa mooy aji maanaam li ñuy wax sori am lef mu lin na daa kay aji méngale taggo lay simida kay gayndek noon ya na irrida kay aji far alkande baabil ola tey aji maanaam tey buntub maanaam kawe wala karami tey maanaam tedd nga wasalliman yàlla nga dolli wóolu alal amin si kuñu wóolu ki saaka kookee nag almakil moo di aji yëkkatiku daraja wal matin tey aji dëgërlu ji saaka kookee almujir mooy aji musala ja wal xamin tey aji yayoo bisa sana wi la tagg nag waxtarimit tey tuñu ormal ka saako kookee nag alwahid moo di maanaam ki aji kañ boroomam wal maji tey yayoo tedd nga waxu moom almubarru mooy aji mbaax wal ahid tey ki awak aw xeetam yoonu àjjana man mooy ki nga xamante ni bistixaamin yaqul dina womat bistixaamin si ak njub ilal janaani jëmee àjjana man mooy ki nga xamante ne waa ami ki gumba saaka kookee wasallim salli yàlla dolli tedd nga wasallim tama dolli wóolu ala xadir si aji attan ja yaa xadir aji attan ja ala sirajikal munir nekk na si lampam bu leer ba nag waxu moom nag albasir mooy aji bégle wa nasir te aji xuppe bi na xamin si mbugal wa niami ak i xéewal saaka kookee rasulu raaxa mooy yonente bi yàlla noflaay wa saaka kookee raxbu raaxa mooy aji yaatu ab tenq wa saaka kookee sul fasaati mooy boroom rafatuk lammin saaka kookee rasulul malami mooy yonente jihaad fi sabilillahi kon lu si jub nag baaxub suñ borom bi tabaraka wa taala in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib suñu yëngu suñu dal suñu faatu suñu dëkk suñu lépp yàlla gën dugg sëriñ bi ñuy roote si sëriñ bi di sotti si sëriñ bi fi ñuy roote du jeex waaye fi ñuy sotti tamit du fees asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu